jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi seetaan Salam TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ñu amaat mbégte mbokk yi ñëw doxantu fii ci Médina rue 27 angle 18 macha allah seet si benn taalibe Serigne Touba benn jawriñ bu ngeen miin lool ci Salam TV xam ngeen nag mbokk yi tey mooy première safar bu ñu waxee première safar xel yëpp dañuy dem rek ci magalu bu mag bi nga xamante ne mbokk taalibe bi ñu ngi koy waajal di 18 safar tey nag première safar ñu doxantu nag seet si sëñ Mamadou Sène xasida ginnaaw nag bu ñu jànnoo nag moom ca jànnoo bu njëkk ba nag tey ñu am yéene bu baax ñëw seet si ko moom nag dafa boole ay mbir yu bëri nekk ci xasida yi macha allah waaye tam nekk ci métier mi di daan doole gis ngeen place bu yanj bii ngeen gis tey fi lañ ko fekk gis ngeen bagage yi bu baax a baax xam naa ne ci biir waxtaan bi dinañ ci ñëw ànd ci ak moom vraiment mu nekk nag ndaw boo xamante ne wax dafa yàlla am na pas-pas lool ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi dañuy ànd ak moom rek incha allah mu yëkkatul ñu tuuti ci wàllu xasida ñu ubbee ko ëttu xasida yi ci première safar incha allahu taala ñu ngi nuyu waa mbokku taseet ñëpp di nuyu le magistrat de la ville monsieur le maire Mamadou Thiaw noonu la ñuy nuyu itam Serigne Djili Mbacke mu maam Thierno di nuyu sama xarit mbaykan waaye Ibrahima Sall ñaa ngi koy nuyu di ko siyaar Demba Kër Daaw Mbor di nuyu Daouda Diop waaye itam di nuyu di nuyu Modou Sarr sama xarit di nuyu waa Pameen ñoom ñëpp ñoom Mbaye Faye ñoom Mouri bàyyiwuñu kenn ñoom Modou Diouf ñoom Aliou sama mag Ousseynou Ngom bàyyiwuñu kenn en tout cas waa Pameen imam bi ak chef de village yëpp di nuyu 51 village u Tassette ñëpp bàyyiwuñu kenn tabarakallah mbokk yi kon dañuy ànd ak rek ak ki nga xamante ne mooy sëriñ Mamadou Sène xasida sëñ Mamadou ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga ubbi waxtaan bi ci xasida incha allahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كما خاطبه من قال إن الله ومعنا أحببت رب العالمين مع اللمين واللمين وانغاد ذكر اللمين لي كالكلي وجسدي ناجيت ذا العرش العظيم منه بما در النسيم ولي كان بالعزيم وسانني عن سديم بتوحيد الأغام قلبي يرى بالمنتخى ولم يكلني للأخا في سفري وبلدي إلي قاد في سفر اللي وعبي بسفر مستعنيا عن النفر بجدي في حلدي لم ينؤني مبارس وفيد ربي بارس إبليس لا يبارس جند العزيز العدي لم ينؤني من اخترت أو
دوما لقلبي المراد وليقود في الخرات ربي ما لم يجحدي barke borom Tuuba. jërëjëf sëriñ Mamadou Sène xasida fi nga ubbee am na solo macha allah tabarakallah. ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi nga nuyu mbokk yi lay seetaan rawatina fii ci Salam TV. waa kay a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa nu ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am li tariqatil muridiya ak mboolem banqaas bi ne si ginnaawam yëpp di jàll ba ci sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall xalifatul am li tariqatil Baay Fall ak mboolem li ne si ginnaawam yëpp di nuyu kilifa diine yi ne ci Sénégal yëpp di nuyu suñu kilifa yi di nuyu sama sëriñ sëñ Modou Seck attaqillah di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér Seck di nuyu bu baax sama waajur yi sama waajur bu jigéen soxna Binta Ngom ñu ngi koy ziare bu baax di ko jox wàcci waayam di ziar suñu waajur bu góor sëriñ Abdou Sène Abdoulahi Sène di ko ñaanal jàmm ak tawfeex di ñaan ñu yàgg suñu kanam lool ba njëriñ yëpp ñu fekke ko di nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu waa koñ bi ma nekk ñëpp bàyyi ma kenn am di jàmm yeeg bokk yeeg xarit yi di la nuyu bu baax yow sëñ Abdou Salam di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal bu baax tawfeex di ñaan sa borom gën a yokk télé bi yokk bu baax ndax gis nañ sa disponibilité ak sa cawarte ci liggéey bi ndeysaan ak sa farlu ñu ngi lay ñaanal bu baax sa borom sam la aar la te laq la fu yàq dul yeeg ba yéene yëpp nga àggale ko barke borom Tuuba barke benn fanu safar gi. jërëjëf Mouhamadou Sène nuyoo bi matale na ñu ngi nuyuwaat ñëpp di nuyu mbokku Ngunjaan di nuyu mbokku Jàkk du ñu fàtte mukk suñu xarit suñu doomu ndey monsieur le maire Mbaye Sarr naka noonu itam sa soppe la ñu ngi koy nuyuwaale bu baax au passage waa di ko jaale bu baax waajuram bu jigéen boobu di suñu yaay walaay ndeysaan ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax di ñaan amiin Xaadimu Moustapha Ngom waaye tam sëñ Fallou Faye sama sëriñ ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu sa mbokku taalibe bi doon takk soxna jamono ji rek foofu ca Jàkk ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax en tout cas ñu ngi nuyu ñëpp mbokku Sénégal yëpp ñi ñuy seetaan yëpp sëñ Mamadou tey ñu fekk la fii ci Médina rue 27 angle 18 tey fi ñu la fekk ci béréb bi tey loo ñu ci mën a wax waaye waxaale ko ñi lay seetaan. waa fi ngeen ma fekk xanaa sant yàlla rek nekk ci li ñu war a nekk rek ginnaaw Sëñ Tuubaa moom liggéey la ñu sant ak jaamu yàlla waa ci loolu rek la ñu ne bu ñu ngi ci xasida yi ñu ngi ci jaamu yàlla gi waaw ñu ngi ci liggéey bi comme ni mu waree ñëpp rek waa comme boo leen ñëwoon fekk ma ci turel bi damay fier jàpp turel bi sama loxo xam ne lii mooy sama profession yàlla daa dogal nag lii mooy suñu profession ginnaaw xasida yi lii mooy suñu profession. ok yow ginnaaw xasida yi yow commerçant nga ci lii nga yëngu jënd ak njaay waaw ci bagage yu am solo yi nga xamante ne vraiment taw feex na lool kañ nga tàmbali di yëngu ci wàllu njaay jënd ak njaay. waa njaay nag daanaka njaay meeg xasida yi daanaka moom comme ni ma la ko waxee woon ci émission bële passé dañ ko gonawaale lii moom bi ma xamee Dakar laa ci dugg ndax bi ma tabbee Dakar laa tabbi samay loxoy nijaay di mbappat njaay mi bu ma ñëwoon yenn saa ay kuddu la may jox ay kuddu douzaine kuddu ma tas ko dugg ci dëkk bi parcelle ak fii yëpp wër naa ko xam naa ko bu baax moom laa xam njaay vaisselle bi moom daanaka moom bu doon métier jàng naa métier daal ma ne la moom laa jàng comme métier. kon njaay mi daal nañ ko tarbiyewu. waaw daanaka rek. noo gisee njaay mi jamono bii ci biir Sénégal dox na de daanaka yéen a yor. waa Sénégal nag boo bëggee dégg-dégg nag daara doxu fi. ah bon daara doxatu fi. xanaa dox jëm ci siñ bi. waaw benn dox rek a fi am moom muy siñ beeg yoonam bi. li jëm ci wàllu jamono moom ak jamono fi mu toll moom. bu bëggee dégg-dégg secteur yëpp am
am crise fi ne njaay meeg maçon beeg journaliste yeeg waaw ndax yéen a ngi nii ku wax loo war a wax ñu yóbbu la ci yëf yi xool jubantel tuuti waaw defal du tuuti jubantel tuuti micro bi voilà effectivement voilà baax na ok voilà léegi yaa ngi ci teeru njaay mi tey yow en tant que tey jànkat xasida am ñu la sopp ndax xasida yi waaye tam am ñoo xamante aussi da nga wëlrante ak ñoom naka lay demee ci biir njaay mi am ko xamante da lay dégg rek dégg sa jàng wala fanaan tànt nga jàng mu ñëw fekk la si njaay mi naka lay demee seen digganteeg yooyu noonu waaw loolu day daanaka du kéemaan ci ñun ndax comme ni ma la ko waxee woon rek man daanaka damay continuité laay def ak répétition sëñ Mbay mooy suñu lépp sëñ Mbay Ngom xasaayit ñu ngi koy ziyaare waat ñu ngi koy nuyoo passage di ko nuyuwaat waaw di ko ziyaaru baax a baax waaw di nuyu bu baax magam ji alaaji Ibra moom ren ji la demoon Maka ñu ngi koy ñaanal macha allah aj gi yàlla na ko jig amin barki Cheikhul Khadim yàlla na fi toog ay téeméeri at di yóbbuwaate tey demaat amin barkeeb xasida yi waaye maanaam lii ñuy def nii du c'est la première fois maanaam jànkat def ko ndax sëñ Mbay Ngom mi ñuy roy sëñ Mbay Ngom xasaayit mi ñuy roy lii ñuy yëngu moom lay yëngu moo ci suñu patron ni mu nekkee suñu patron ci njàng mi noonu la nekkee suñu patron ci njaay mi kon daanaka lépp daal ñu ngi koy xool ci moom ndax bu dee soppe moo ñu ko ëpp bu dee mën a jàng moo ñu ko ëpp te moom day xëy de nekk ci tool yi di jëflanteeg soppe yi di jëflanteeg ñi muy seqal baas waaw macha allah kon am na solo kon mbokk yi yéen a ko déggandoo sëriñ Mamadou Sène xasida ginnaaw bu mu nekkee ci xasida itam mu ngi yëngu ci leneen gis ngeen bagage yu baax yi nga xamante ne tam moom la fi jaay ci ay prix yu taw feexe bu ngeen ko soxlaa rek mën ngeen ñëw fii ci Médina rue 27 angle 18 ngeen fekk ko fii ngeen jëflanteeg moom gars yi nag na ngeen ñëw jàppale mbokku taalibe yi ndax nag dañuy waajal lu am solo taalibe yi ñu ngi koy waajal kon ñëw leen ngeen jënd ci bool yi jënd ci carafe yi jënd ci termus yi mën a yóbbaale fële ca béréb bu tedd ba di Suuba incha allah rabbi kon dañ lay jaajëfalaat rek encore une fois di ñëw rek tàkk ca la nga xamante ne tey mooy benn fanu safar nan nga xëyee tey ci benn fan safar bi waaw ak mbégte bu rëy kanam gi boo ko gisee xam ne mbégte maa ngi fi barki Sëñ Tuubaa ndax ñun murit dañoo amul lu dul suñu bés bi moom rek la ñu am kese ndax li ñu am yëpp suñu bés bi ñu ko may te borom bés bi moom wowuñu ci lu dul jaamu yàlla ndax sant yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi gën a kawe ñëw leen santale ma saa borom la sëñ bi nag joxe na ndigal lu waay mën ci alxuraan ñetti isib ba loo ci man ak xasida yeeg tur bi waaye man ak xeetu benn ak xeet yooyu lu ci waay man rek nga def ko ñu wutali bés bi te xam ne bésu safar gi maanaam ci la yoonu murit di yokku waaye ci la murit yi di yokku Serigne Saliou newoon na ñaari murit yi dend kii fonk màggal gi kii fonkul màggal gi ren ba déwén ka fonk ku màggal gi dina gis du mu rawee ki fonkul woon màggal gi te loolu moom ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët lu ñu am Sëñ Tuubaa ñu ko may moo tax ñu gis ne tey rek benn fan bi tey boo gisee ci mbedd mi da ngay xam ne gaa yi ñu ngi waajal bu baax ñu ngi safar wallaay ndeysaan ñu ne ko nag ay at yi tegaloo nii yi gis nañ leen ndaw ñi surtout Baay Faal yi nu ñu fonkee waajtaay bi maanaam dañuy tàmbale bernde ba keroog le 18 loolu ban jàngat nga ci am waaw lu war la ndax ku la defal xaw ma loo mënut danga koy defal yow loo mënul yow te Sëñ Tuubaa moom amul lan luñ ko mën a faye lu dul yëg ne moom ñu yëg ko rek yëg ko yëg-yëg gi ñu am ci moom yëg ne mooma loolu rek lañ ko mën a faye waaye xéewal yii ñu koy delloo moo ko moom ndax moo ñu ko jox waaw loolu la yàlla dogal suñu borom Sëñ Tuubaa dañu ne ci xasida yi malakanil dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu muhammad maanaam njëriñu àdduna ak alaxira suñu borom moom loo na ko Sëñ Tuubaa du àdduna ak alaxira la ko moom la waaye li ciy jëriñe moom la ko jox li jëriñe àdduna ak alaxira mu ngi ci loxol Sëñ Tuubaa kon lu waay am ni ko Sëñ Gana di waxe lu waay mën a yor moo xam nga yëg Sëñ Tuubaa moo xam nga xam ko moo xam nga bañ koo xam la nga am moo la ko may wallaay ñu gis Cheikh Ibra Fall dane woon adoom ab mool dina xëy maanaam nit dina xëy
lekk jën te du xam mool bu ko jàpp loolu moom man ceebu jën bi ma añetee xaw ma ban mool la ko jàpp moo ne ab mool la ko jàpp indil ñu ko ñu mën koo xew la noonu la fa demee voilà mu nekk lu am solo ñu gis waxtu wii waxtaan yi ak xel yëpp ci Touba lañ jëm naka lañ ko war a waajale waaw xanaa ñu teg ko ci borom bés bi fa mu ko tegoon rek mooy léppam alquran la ak sunna waa magal gi waajtaay bi yëpp maanaam ñu fexee tënk suñu bopp ba mu bañ a génn alquran ak sunna ndax it newoon nañu ci xasida yi lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu waaye nag da ci am loo xam ne nag ci yoon bi yëg-yëg la kenn ku ne na ngay yége rek noonu ngay réactionné noonu ngay réagir waaye ñun ci suñu tolluwaay ni ko boroom santaane ñu waaje ko noonu ñu ngi ci jàng alxuraan ki ko fi nekkal jox nañu ndigal nañu jàng alxuraan bernde te jàng xasida noonu daal lañ ko fas yéene jàppe ba bés ba ñu ànd màggali incha allah li ñu seetlu waaw mbumbaay bi waaw ñu mel ni dañ ko dem ba def ko xawaare waaw rawat na ci ndaw ñi ñu ko sañ a wax waaw tey bu amoon lenn li ngeen di fàttali wala lenn li ngeen di soññee ci waajtaayu sellal bi melokaan da nga war a mel boo fa demee aussi na nga ko war a santale yàlla suñu borom subhanahu wa taala wallaay xam nga sëñ Tuubaa moom dañoo tënk ba ñun ñëpp amatuñu lay dëgg naa ci xisa am na mbokk yi ko ziyaar si woon kenn ki ànd ak maanaam tut tànk bi nekk ci maanaam jumtuwaayu sëñ bi di fo sëñ bi laaj ko kii lu muy def lum ci jublu mu ne ko Mbàkke day fo mu ne ko téye ko macha allah fii foowluwuñu loolu nag lu ñu mën a yaatal la ba am na place ci question bii nga ma laaj mooy sëñ Tuubaa foowluwul kenn kuy safar nga jàppe ko foo loolu yow la concerné waaye concerné wul ki woote safar te bëgg nit ki moom day laaj nga fexe ba xam li nit ki bëgg nga ne ci loolu li mu bëgg nga di ko def li mu lay tere nga koy bàyyi loolu dafa bokk ci mandargay bëgg ñu ngi lay jaajëfal bu baax di nuyuwaat rek ñi nga xamante ñu ngi seetaan ëttu xasida yi ànd ci ak Mouhamadou Sène Mouhamadou Sène tey dañ lay laaj yow nan ngay màggale ak yow sa màggal noo koy defee ak fan ngay def waa tàmbale naa tey nag pour soppe yi man la dem fekki foofu wala boog nan ngay def da ngay kuréel wala boog yow am nga fi ngay wala boog da nga dem rek ci waañ ba rek waaw tàmbale naa tey bu dee Touba moom kër sëñ bi ndeysaan def maa mbaa yàlla alhamdulilah sëñ bi man damaa sant yàlla ci moom bu baax sama sëriñ bu ma xëyee daf may woo ma ñëw mu jàngaloo ma ginnaaw bi ñu jàngee kaamil alxuraan ba noppi mu jàngaloo ma jàngal ko ba mu kontaan mu ñaanal ma ne ma yeewi naa la jànkatu xasida nga ñëpp lay soxla maanaam ma moom sama bopp mën a dem fu ne seeti mbokk yi dem ci yenn bërëb yi man faa barkeeloo. xam nga fàttali li ñu lay seetaan fan ngay dal sa kër sëriñ fan la nekk Touba. waa sama kër sëriñ gaar bu ndaw la. wetu jumaa ji ginnaaw kër sëñ Fallu. waa kër sëñ Fallu Seck taqir la mooy sama sëriñ. dañ lay voilà li ñu amoon ci temps jeex na dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo. lépp la xamante ne moom nga bëgg a waxaale aussi ci métier mi ak. ak soppe yi waa kay di ñaan bu baax a baax magal gi bés bi ñu dugg nii muy bés benn fanu safar waaw ñu ngi ñaan xeewal yi yàlla na fi dotteekoo rek ba kere yow mal xiyaam ci bépp murit ndax murit yi soxla woon nañ ko lool naam jamono métti na waaye lu mu métti dañuy magal ak lu mën a xew bu dee dañuy miraas suñu jëm yi wala ñu tayle suñu jëm yi sax dinañ ko def te magal yi ndax lu ñu am magal gee ñu ko ganal waa di ziare mbokki taalibe yëpp di ziare waa koñ bi yëpp di ziare sëñ daam mii nga xam ne daanaka rek ndeysaan sama doomu nijaay la waaye dama ko sonal lool daanaka bu ma amee yitte yi may doxi daal moom laa fiy bàyyi te
dara du yàqu dara du ñaaw macha allah. ñu ngi koy ñaanal bu baax suñ daam ngoom. saa borom yokk xéwalam yi bu baax a baax ubbi ko ba mu yegg ko. waa di la ziaraat bu baax di ñaanal ñëpp jàmm te ñaan yal na yàlla def poos yi lu bëri ba ñu mën a magal si jàmm ñib siwaat si jàmm barke borom Tuubaa béréb bi nag mu ngi nii comme ni mu ko waxee waa ku am xeet yooyu ngay soxla rek incha allah waaw boo ñëwee Mamadou Xasida wàññil la defal prix yu yomb daal waaw yu prix yomb daal bagage yi rafet na baax na macha allah ñaaw tam jërëjëf Mamadou Sène Xasida ñu amaat mbégte bu baax jàkkaarloo ak yow wax dëgg fa yàlla nga nekk nit ku baax nekk ko xamante ne wax dëgg yàlla liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo la ñor dañuy nuyuwaat ñëpp ñi nga xamante ñu ngi ñuy seetaan nuyu suñu am di jami nuyu équipe Salam TV Mame Mori Sey ñu ngi koy nuyu fële ca Tëngéej waaye Ablaye Sène Lixlaas ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu Soxna Soda Sène waaye itam di nuyu Amina di nuyu Abdoulahi Ñing Bisri waaye ziare ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax xam nga di ko ziar noonu la ñuy nuyu itam Queen Astel from Busnaax Saliou Faye artiste yow kooku mbaa yëg nga ne mooy sama ñaareel bi kan ci lii nag bu mu génn bugguma soxna si yëg ko soxna si maa ngi koy ziar bu baax soxna Yaama Ngom sama aaw bu ñaawul bi yow mi sa way dem moom daal kenn la bàyyi Serigne Saliou kuy sa ñaareel kuy ñaareel bi waa Queen moom Queen Astel mooy sa ñaareel waa Queen Astel de nee naa ko yow laay fas bu ko defee boo xëyee bu ngoonee nga aw gos ma aw duraat bu ñu xëyee daje Queen Astel yaa ngi dégg Mamadou Sène ndeysaan voilà ñu ngi koy nuyu au passage mooy itam di ko ñaanal carrière am suñu borom subhanahu wa taala defal carrière bu réussite ndax am na talent te itam vraiment jàmbaar la waa di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ñu ngi ci tundu wi tundu Ngunjaan Mbusnaax Taseet di yëngu kenn ku nekk ca la nga nekk ndaw ñi instant bi gis nañ ne kenn ku nekk bëgguloo toog benn yoon croiser les bras